dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. mais sëriñ bi xam naa ba waxtu waa ngi bëgg a dab. dafa am ko ma envoyé message léegi ñi nga xam ni. dañoo jékki-jékki rek tëdd. ñu naan nañ leen a liggéey. dem nañ hôpital bi. def bilan. docteur yi gisuñu dara. am na ci ñoo xam ne dem nañ bitim réew. tubaab yi ne leen gisuñu benn feebar. mënatuñu jug. ñii seen tànk yaa ngi néew yi. ñii seen tànk yaa ngi defi góom. ñii dañuy am luy daw ci seen biir yaram. ñii feebar nañu seen alal wàññeeku na. jaaxle nañu. lan nga leen di jox loo xam ne. wala lan nga leen di digal loo xam ne. feebar bi na ci ñoom. mooy am na ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi. am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi yàgg nañ fa bëgg nañoo génn. am na ñoo xam ne bëgguñu dugg kaso. ñett yooyu daal. laa bëgg nga tojal ma ko rek. 5 minutes temps bi. léegi ki nga xamante ni dafa tëdd. kenn xamut lu ko jot. kenn xamul lu ko jot. kenn xamul lu ko jot. léegi na bind na fexe ba ñu bindal ko tabat yadaa junni. junni tabat yadaa. waaw mu di ci sangu di ci naan. waaw bu fekkee ne liggéey moo ko def. waaw liggéey ba dana dellu ci kaw ko def. te ba pare kenn dootu ko mën a liggéey te liggéey bi day toj. bu dee rab moo ko def dana jóg. bu dee saytaane it dana jóg. bu dee jinne joo xamante ne nii day jommalaateeg yooyu junni tabat yadaa yooyu boobu bu ko defee dana deñ. gis nga ba ci fallaxi ak naasi bu ci nekk nga bind ko limu ahonzu. ahonzu mooy 777. waaw nga bind 777 fallaxi 777 naasi. waaw nga def ko am xamb moom it di ko sangoo di ci naan ku yàlla bind du la mën a liggéey. maanaam man damay yërëm sax léeg-léeg ki nga xamante ne nii jóg na rek jékki-jékki comme exemple ma jox la exemple ci man jékki-jékki rek man neexuma ko mu may def nangam ak nangam maanaam balay yàgg tuuti ngay dégg ay jafe-jafe. maanaam yow neexoo ko rek. waaw neexuma la rek maanaam mu nga yàq ci xawlan wa fi'lan. maanaam ngay wax wala ngay jëf yaa xam da ngay wax di wër di wax wala ngay jëf ñaar yooyu rek boo ko dee am na ñoo xam ne kenn du leen laal wa hajjil sharraka wa mawtaka wa suxtaka wa hadabaka liman xasadanii bi shu'in xawlan wa fi'lan xabla wusuli ilayya wa xabla wusulihi ilayhi. xam nga loolu sëñ bi dafa yéeme am na ñoo xamante ni kenn du leen laal. maanaam fi ne nit ku nekk rek na def bis maanaam semaine bu jot mu jël 777 fallaxi 777 naasi di ko sikkar ndax kaaraange gi dafa ëpp semaine bu ne benn yoon doy na bu ko defee nag wala mu bindulu ko di ko sangoo ko naan ku yàlla bind du ko mënal dara. te bon gu ne ci moom. day deñ. dana deñ. fi ne wàllu rab ki nga xam ne dafa am faru rab wala jabaru rab. waaw kooku fi ne bu bindee wasamaay wataare bind bu góor bu jigéen ak bu ngóonu ngaan. waaw mooy bu ñu maasul ak benn boo xamante ni kenn amul tombul maas. nga jël ko di ko sangoo benn bi da nga koy bind takk ko benn bi nga bind ko di ko sangoo ko naan. bu soobee yàlla rab boobu day deñ par force day deñ. rab ñemewul alxuraan jinne ñemewul alxuraan ndax alxuraan mooy li nga xamante ne nii mooy xayri kalaam moo gën ci lépp. wallahi mooy xayri kalaam. kalaamun xadiim wallahi an xawlin wa fi'lin wa niyyati waaw kitaabun bihi arju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. kon léegi alxuraan lan nga ko bëgg a méngale leneen. lu dul moom. moo tax nag nit ku nekk rek war nga am yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk sa kër war nga koo am mais yi nga xamante ne nag nit ki da koy saxal fi ne man yàlla dimbali na ma ba ki ma dajal mu duy ma ba ma fees dell joxoon na ma ndigalul joxe turu yàlla bu la neex nee na ma turu yàlla boo liggéey jox naa la ci ndigal ak képp koo jox ndigal